su fekkee nag canal bi abonné nga ba pare vidéo yi ñuy def dee ko partager ci réseaux sociaux yi pour ñeneen mën si jot di si jëriñ fekkee nag yaa ngi may seetaan te abonné ko c'est très simple da ngay dem ci suufu vidéo boo demee suuf vidéo bi am na bouton bu xonk bu fa nekk bu ñu bind s'abonner moom ngay cliquer soo paree am na cloche buy feeñ nga cliquer cloche bi ñetti cloche génn nga cliquer bi ci kaw muy cloche notification su fekkee xamoo nu ñu koy defee nga xool nii la teg waa ngay def da ngay cloche ngay cliquer ci abonné soo paree dem cliquer ci cloche notification bi. Cheikh Abdoulaye Nangulaatuwaane ci barke Cheikh Bamba mi sabjubaane ba mi fay fa njaareem yamoo bantasin moom lislaam ni waa kay ganam yegsi maara sëriñ bee ko xanam kuram wi mu yoru moo doy sak xar baax biram biraan Cheikh Abdoulaye Mbacke Cheikh Abdoulaye saytaane bon bon kadib yàqukat fii lay romb say jaw asharna ba ma looloo waral ñëpp naan ko bàyyi na lu Seexi Bamba bindu moo ko moolaat bun ko tuddee ñu naan ko ñagi caaxaan moo tax ba fii Tuuba kenn du fi caaxaan بما يبوصنا بالمراب لنازل الغراب خالد ربا يا من قبا سرور والمبار ولي يا رحمن يا رحيم يا خيو يا خيوم يا مبلغ يا ناجاك خديم مساسنا مسلما على مسافرنا su fekkee nag canal bi abonné nga ba pare vidéo yi ñuy def dee ko partager ci réseaux sociaux yi pour ñeneen mën si jot di si jëriñ fekkee nag yaa ngi may seetaan te abonné ko c'est très simple da ngay dem ci suufu vidéo boo demee suuf vidéo bi am na bouton bu xonk bu fa nekk bu ñu bind s'abonner moom ngay cliquer soo paree am na cloche buy feeñ nga cliquer cloche bi ñetti cloche génn nga cliquer bi ci kaw muy cloche notification su fekkee xamoo nu ñu koy defee nga xool nii la teg waa ngay def da ngay cloche ngay cliquer ci abonné soo paree dem cliquer ci cloche notification bi.